Hello, ladies and gents. Hello, dear followers. Hello, dear members. Welcome back to my channel for learning English. Assalamualaikum beneen yoon sama gaay dal leen ak jàmm beneen yoon ci suñ seen bi ñuy jàngee anglais dañuy tuddee ko jàngalum anglais. Don't forget to subscribe, to share the videos with your friends who want to learn English. Bu leen fàtte ngeen abonné bu ngeen abonné ba pare ngeen bës cloche de notification bi. Après ngeen di partager vidéo bi ak seeni xarit yu nga xam ne ni dañaa bëgg jàng anglais. Our today's lesson is about useful expressions in English. Tey nag luy suñu leçon bi suñ jàngatu tey bi ñu ngi ko bëgg a def ci lu ñuy wax ay expression moom la ñuy war a jël tey comme leçon. Bu leen ko fàtte yéen ñu abonné gu rek mun ngeen ni abonné ngeen bës cloche de notification yi. Important English expressions for daily conversation. Loolu moo nekk leçon bi tey tamit mën nañu wax ay expression rek tey moom la ñuy jël mooy expression yoo nga xam ne ni dañaa am solo lool. Let's go guys to tackle the lesson. It's nice to meet you. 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 Donc it's nice to meet you. It's nice to meet you. Mun nañu wax ne kontaan naa ci daje bi wala kontaan naa ci daje buñ dajee donc boo dajee nit ki ngeen gëj a daje oh it's nice to meet you. It's nice to meet you. I am happy to hear you. I'm happy to hear you. I'm happy to hear you. Donc I am bu la neex nga ne I'm happy to hear you. Kontaan naa ci dégg la donc I'm happy to hear you. Boo gëjee dégg nit ki mu oo la nga ne ko I'm happy to hear you. Boy kontaan naa ci dégg bi de. Wala nga I'm happy to see you. Kontaan naa ci gis bu ma la gis. I'm happy to see you. I'm happy to see you. Beneen what did you say? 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 Donc nit ki su waxee dara déggoo ko bu baax nga bëgg ko laajal lan nga wax donc nii lañ koy waxee what did you say? What did you say? Lan nga wax what did you say? What did you say? I am listening to you. I'm listening to you. Donc I am ba tey bu la nga ne am rek I'm listening to you. I'm listening to you. I'm listening to you. Yow laay déglu donc waaw comme nit ki di wax nag di wax ak yow naa la booy yow laay waxat de nga ne ko yow laay déglu I'm listening to you. Yow laay déglu I am listening to you. I'm listening to you. I'm listening to the president. I'm listening to the president. Comme président bi buy def discours nga ne ko damay déglu président donc I'm listening to the president. I'm listening to the president. Listen to the teacher. Donc déglul professeur bi. Listen to me déglu ma. Listen to me. Listen to the radio déglu rajo bi. Listen to moom mooy déglu donc. I am sorry. I am sorry. Wala nga ne ko I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Donc nit ki bu la gaañee nga bëgg ko wax baal ma wala nga ne ko maa ngi jéggalu I'm sorry. I'm sorry. Donc I'm sorry. maa ngi jégalu I'm sorry. Boo gaañee nit wala nga def leneen lu yoon ñu corriger nga ne ko I'm sorry. I'm sorry boy maa ngi jégalu baal ma. Tell me the truth. Tell me the truth. Tell me the truth. Tell me the truth moom mooy wax ma dëgg ci donc truth moom mooy dëgg donc tell me moom mooy wax ma. Tell me your name wax ma sa tur. Tell me your name wax ma sa tur. Tell me the truth wax ma dëgg ji. Tell it to your mother wax ko sa yaay. Tell it boobu day remplacer leneen donc tell it to your mother wax ko sa yaay. Can I taste it? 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 Ndax mën naa koo ñam donc kuy togg wala mu jaay la dara est-ce que mën naa ko ñam? Can I taste it? Donc can I taste it? Ndax mën naa ko ñam?
moom su la bëggee wax mun nga ko ñam yes you can taste it yes you can wala mu jaay la laajoo ko dara you can taste it mun nga koo ñam waaw mun nga koo ñam can I taste it donc test moom lay français di wax goûter est-ce que je peux goûter donc can I taste it ndax mun naa ko ñam yes you can taste moom mooy donc ñam dara comme ngay togg ñam ko ndax saf na xorom can I try it on can I try this on can I try this on can I try this on su may jënd yére ma jël yére bi may am xel ñaar ndax dana ma jot wala du ma jot ma xaw a dute ma ne ko est-ce que mun naa natt bii can I try this on can I try this on ndax mun naa natt bii can I try this on can I try this on ndax mun naa natt bii donc try moom mooy essayer waaw ba tey yow buñ joxe exercice ma la waa mun nga ko essayer waaye essayer ko you can try it try rek moom mooy essayer don't follow me don't follow me guy don't follow me moom mooy bul ma topp wala bu leen ma topp waaw mun na nekk bul ma topp fekkee ñu bëri nga ne bu leen ma topp don't follow me guy don't follow him bu leen ko topp don't follow Musa bu leen topp Musa don't follow Musa he doesn't know the way bu leen topp Musa moom xamul yoon bi de donc don't follow moom mooy bul topp you can follow me donc waxoon naa ak sama vidéo you can follow me on YouTube mun ngeen ma topp YouTube wala mun ngeen ma di seetaan YouTube I agree with you moom mooy ànd naa ak yow donc d'accord naa ci lu nga wax par exemple ma ne la do you know that Messi is the best player in the world do you know that Messi is the best player in the world ndax xam nga ne Messi mooy joueur bu gën a xarañ ci monde bi ma waxoon la ko paase nga yeah I agree with you donc d'accord naa ak yow lu nga wax ànd naa ci have a seat donc ñu def liaison have a seat jëlal place donc have a seat moom mooy jëlal place have a seat comme nga am gan mu ñëw taxaw nga ne ko have a seat boy have a seat can I have a seat moom mooy est-ce que mun naa toog donc have a seat moom mooy toogal wala jëlal place can I have a seat ndax mun naa toog wala ndax mun naa jël place make yourself at home maanaam comme ça nit ki ñëw di xaw a rusru nga ne ko boy melal ni yaa ngi ca kër melal ni yaa ngi sa kër donc nii lañ koy waxee make yourself at home melal ni ca kër si sa kër nga nekk make yourself at home melal ni ci sa kër nga nekk you are boring boy moom mooy donc ku soof nga bëgg ko da nga soof yow you are boring waaw wala ma ne exercice bi moom dafa soof this exercise is boring the teacher is boring professeur bi dafa soof waay Sénégal is Sénégal lañ dëkk jëriñu wax donc this teacher is boring professeur bi dafa soof waay you are boring donc moom mooy dangaa soof wala dangeen soof life is tough moom mooy dund gi dafa tar wala dafa métti waaw life moom mooy donc la vie donc dund bi dafa métti dafa tar lool life is tough Senegal is tough the studies are tough ou bien the study is tough donc l'étude ou bien les études the studies are tough this exercise is tough exercice bi moom dafa saf lool I can't hear you bu la neex nga nekk I can not
hear you. I can not hear you. dégguma la donc bu nit ki di wax nga déggoo ko I can't hear you dégguma la waaw mun signifie munuma laa dégg mais dégguma la lay wax I can't hear you. I can't hear you guy. Can you repeat? Can you repeat? I can't hear you. ndax mun nga waxaat lu nga waxoon parce que dégguma la. There is a traffic jam. There is a traffic jam. There is a traffic jam. There is a traffic jam moom mooy embouteillage moo fi am donc comme ça nga retard waaw ñu leen laaj waay tey da nga retard oh mooy I'm late because there is a traffic jam. I'm late because there is a traffic jam. dama tardé ndaxte embouteillage moo am waaw. I overslept because I am late. I overslept. That's what I'm late. Ou bien I'm late because I overslept. dama biddanti moo tax ma tardé. I overslept because I'm late. Ou bien nga jël bu la neexee nga commencé I'm late. I'm late. I'm late because I overslept. I overslept. That's why I am late. dama biddanti waaw ndaxte moo tax ma sax ma tardé. I overslept because I am late. I will go to Mecca if God willing. I will go to Mecca. Donc Mecca moom mooy Makka. I will go to Mecca if God willing. I will go to Mecca if God willing. Dinaa dem Makka bu neexee yàlla. Donc if God willing moom mooy bu neexee yàlla. If God willing. I will go nekk moom mooy donc lu ñëwagut la ñu wax I will nga yokk ci verbe. I will go to Dakar. Dinaa dem Dakar. If God willing. Dinaa dem Dakar bu neexee yàlla. I will call you tomorrow if God willing. Dinaa la woo suba bu neexee yàlla insha allah. I will call you tomorrow if God willing. Donc I will go to Mecca next year if God willing. mu ne ko déwén dinaa dem Makka bu neexee yàlla. Can you wait until tomorrow? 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 Ndax mën ngaa xaar ba suba? Donc can you wait moom mooy ndax mën ngaa xaar. Can you wait until tomorrow? bu la neex nga yokk si donc please can you wait until tomorrow please? Ndax mën ngaa xaar ba suba. Can you wait until next year? donc comme ça kuy ñëw di inscrire sa école nga xaw a fees est-ce que mën ngaa xaar ba année prochaine donc année prochaine nga ñëwaat. Can you wait until next year? Can you wait until next month? ndax mën ngaa xaar ba weer bi di ñëwaat. Thank you guys for listening to me. Thank you also for watching the videos. Again, don't forget to subscribe and to share the videos with your friends who want to learn English. Yeah. jërëjëf sama gaay maa ngi leen di jaajëfal beneen yoon bu leen fàtte ngeen abonné tamit yéen ñu nga xam ne abonné goo leen képp ko xam ne ni bëgg nga jàng anglais rek mun nga abonné ci chaîne bi boo abonné nga bës cloche de notification bi nga xam da nga koy tamit partager ak sa xarit yu nga xam ne ni dañaa bëgg jàng anglais chaîne bi jàngale rek anglais rek moo ko tax a jóg. Aywa guys, thank you, take care of yourself. See you in another class.